amiin Salma de moo ubbi baal bi wax dëgg yàlla boobaak léegi je pense mami mooy tey demain incha allah après demain dinañ dem ci bu ngóone bu yàggul dara dinañ assister ci bu mati ama ba après man après maman après keneen ak keneen c'est comme ça la mën a kii journaliste yi jigéen ñi gars yi tey ñeme na leen de ñàkkuñ leen woon ñeme de journaliste yi comme yeneen jigéen ñi rek la comme yeneen jigéen ñi rek yeneen jigéen ñi ni ñuy toogee fii di célébrer bu mami am na ñoo xam ne kenn xamu leen ñu ngi célébrer seen bés aussi ku sa biddéew fenk rek nga dem bés bu ne sa tàkkusaan ngay xaar jigéen bu ne ku sa bés jot rek nga dem. mais dégg naa yow yaa ngi dàqe na ba koor boo toogee ci plateau bi beneen dimension la gars yi ngi lay fëgg mais yaa bañ. lu ma wax ci man de. mais bon bu jotee rek. mais le 11 la ngeen di waaj le 11 bu Ngoné Saliou. comme ni ñu def tey rek. Ngoné suñu sœur la. comme mami ni mu nekkee suñu sœur. yàlla moo dogal ñuy liggéey nag. te amuñu animosité. c'est-à-dire biir sans limite c'est une famille. temps bu gàtt bi ñu fay def. lijjanti nañ ba temps boobu mu précieux ci ñun. ñu am ci ay relation yu noble am ci ay relation yu rafet xam nañ ni nekku jigéen yomb waaye buñ ko mënee gérer ba dara jibul ça veut dire que ay nit yu responsable ñoo fa nekk alors ni ñu soutenir tey mami noonu lañ koy defee samedi incha allah ñu dem soutenir suñu sœur Ngoné Saliou ñu ngi koy ñaanal ñu yegg ceeg jàmm mami aussi ñu ngi koy ñaanal sëy bu barkeel yàlla defal ko njaboot bu barkeel suñu borom sàmm ko defal ko li ci gën je dirais pas que moo am chance am jëkkër mais jëkkëram moo am chance am mami. mooy waa ji laqut la chaque fois mu wan ñu ginnaaw. waa ji de doo ko xam. il montre seulement son dos quoi moom xamuñu kenn kii moom son dos. le mari de kii. Ngoné waaw dem leen laaj Ngoné kan mooy jëkkëram. yéen ñaar amu leen nëbboo. jëkkëram moo koy takk. ki koy takk borom këram. Salma nga ngeen moo xuloo de. ah jëkkëram la ki koy takk borom këram la. borom ginnaaw bi dañu wane ginnaaw. jëkkëram la ki koy takk jëkkëram la. borom del bu xees. borom këram la. ngeen kaa am ngeen Azura wax na ko démb de Azura. ay yéen tey dañoo ñëw xew. ci xew mi la bokk. yi dinaa leen laay fal de. Azura démb. soo ma bàyyi ko. Salma nag ngeen di dundee li nga xam ne moo di critique yi parce que gis nañ ne yombul. yan critique ci kenn critique ko ñu ko ñu bëgg. déjà sa taxawaay durant les campagnes gis nañu ko du ñàkk na tamit yéen itam yéen a ko doon jot xam nga en tant que jigéen ñun ñëpp ñu bëgg. waaw ñoo ngi baax de. ñëpp a ngi normal. Mati maa leen nuyu. maa ngi leen di fay. sama chérie Mati noo dundee tey journée bi sa xarit. sa doomu ndey mais am borom kër. loo leen bëgg mu doon bisu mbégte bisu naataange parce que taaru jigéen sëy la. te tamit mami jëkk sëyam bi ñëpp a ko yéene ah. ndax nit ku baax la nit ku oyof la ndax dañuy faral di naan boo nekkee ci yenn xat-xat yi ngay xam ñi la bëgg ak ñi la bañ. te moom ak Nabou Cor mii nii sama yaay moom ndeysaan tout le temps lay wax ma ne ma bu saay bu ñu xëyee plateau 2h xam nga loolu yàgg na. du ñu xëytu nekk ñu di la tudd di la fàttaliku. donc xam nga tamit loolu noonu rek dafa sedd xol te pourtant de amaana sax xamante wuñu woon dans la vraie vie avant tout ça mais gis nga nag di naan yenn saa nit dina la sori lool te fekk jege na la te ñoom taxawaay boobu la moon donc maa ngi koy ñaanal sëy bu barkeel te sax day jëkkër ju baax la am ndax jëkkër ju waa jëkkër ju sant ñag moom boo ko gisee da ngay téye moom dëgër voilà donc voilà sant yàlla bu baax et ñaanal ko yàlla moom musal ko si cat ak làmmiñ jubóole ko borom këram may leen njaboot gu barkeel en tout cas il mérite tout le bonheur du monde et elle l'aura incha allah. mais ñoom ñëpp a ngi dem de yow amagoo ba léegi loolu ça vous fait rien. man defuma dara c'est du choix chance la wala da nga bëgg ma topp di génn ci mbedd bi gàddu sama benn pancarte marié moi takk leen ma loolu ngeen bëgg. mais projet bi la moo tax projet bi jeex na manifestation yi jeex na. ça n'a rien à voir si biir projet bi am na ñu si sëy woon projet bi mu ngi nekk en cours am na ñu si sëy Salma la ginnaawam tàng rek ñëpp di dem ñaanal leen ma dem rek du noonu. est-ce que Salma moo la koomagul. ah Salma est-ce que koom nga ko. non tey bouquet bi moom dama koy coppet te dama koy combine bëre. combine bëre laa koy def waaw loolu laa war a def xaaral ma def ko di kër. kon. bu sincère bi nga gis seen yéen ñii ah
ku xewle ñëpp ñëw bàyyi fa ñëw taxawu ko muy naqar muy bànneex ngeen ñëw taxaw ko loolu si journalisme bi daaw ñu ko gis mais yéen da ngeen la jàppante rek te yàlla tax. waaw mais parce que kenn ci ñu nekkul fii nii di teg moroomam bët ndax xam nga li naan teen moom ku nekk mën nga dugal sa baag te du tee mu yàqal keneen ki dara donc bu fekkee que ni ñun ñoo ci nekk ñun ñëpp te njëkkeewuñ ko fi tamit et je pense pas que dinañ ko mujjee et nga gis ñoo xamante ni vraiment dañuy yéenante jàmm am ànd bu sincère parce que man Salma li tax ma téye ko fonk ko sama xaritu yaay la ndax tama sama yaay comme man kese la am ku ma bëgg ku nekk dama ko koy bëggalee n'est-ce pas Nabou mii nii man ak magam la woon mu ma doon teg si axe yu baax Mbaye ak maa ngi koy nuyu au passage mu nekk nit ku baax ku ma bëggal boppam tamit daf ma comme boppam yaa ngi dégg tamit ma génn man nee naa leen liggéey bi ma njëkk a am bi ma génnee prison ginnaaw yàlla si loxo Salma nii la jaar kon xam nga ni ko foofu noonu dara mënu fee xaj lu dul bëggante yéenante jàmm n'est-ce pas ngoone tamit boo dee ànd ak moom lu mu bu génnee loo leen romb xaarul kenn ci dara waaw moom loxo si poos moom boo ko dee dégg moom moo tax ñuy wax te xam nga loolu nu mu tudd ni naan yombul ndax non waaw te xaalis dafa sax si xol képp koo xamante ni moom da koy génnee di la ko yéene di la ko may moom kooku bëgg na la donc moom tamit dañ koy ñaanal tam xam ne ñu ngi pare ñu tam la 11 incha allah. mais balaa loolu yow Mady noo dundee des fois coow li souvent ñu envoyé la citation yaa wax lii ci la ko gisee noo dundee yooyu coow. waaw mais ku boo bukki xaj boobu la et on n'a pas demandé à être célèbre seulement que danoo amoon benn combat de principe boo xam ni dañ ci accentué woon nekk ci yàlla def ko ni sunu tur nag bokk ci tur yoo xamante ni histoire retiendra comme on dit taarix xas na ko bind ba pare et voilà et de la plus belle des manières donc loolu moom moo tax nag noo def nag bu fekkee li naan kii fi gën ci lu yàlla bind mi nit di jinne di mala di malaaka mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su dee kooku noonu moo amul unanimité yàlla sunu borom sax ñi ko xanaa ñi mu gën a jox teraanga sax ñoo gën a mën a nekk fii nii di weddi son existence ba pare nekk fii di wax ay waxu nature rek di wax ay lu kenn xamul donc du coup à plus forte raison ñun ñi nga xamante ne ay simple doomi aadama lan dañu wàlliw duñu xut ba saman ay nit simple la donc voilà le fait que les gens m'attaquent de gauche à droite wala di ma yéene yenn yi wala di def yenn yi wax dëgg yàlla cela ne me branle plus parce que je pense que j'ai déjà vécu assez te dund naa lu gën a pire que li may dund nii mi nekk prison pendant 10 mois donc sama xol daal toj na. ça motive pas sa waay ji pour mu gaaw ñaan si. da ngaa dégg na ma am waay. wala da nga bëgg a xam. dégg naa am na ko lay jël kay. waaw le mari de quelqu'un rek. mais war naa motiver waay ji quand même mu ñëw de fa. waaw yow man maa la ne damaa yàqamti. da ngaa dégg ma ne dama yàqamti wala da nga bëgg ma topp naan takk leen ma. en tout cas ñëpp xam na ni le mari de quelqu'un mooy sama combat su ma nekkee nag awo ci dëkk bi vaar yi yëpp ngeen supprimer ko. waaw su ma nekkee awo ngeen supprimer vaar yi. mais ñu ngi jëm le 11 bis bu rëy. ñu ngi dégg dem ay wax yoo xamante ni jóg na si. muy ki nga xamante mooy Azoura Fall ma egg ci. lenn de xamal naa la ko xam nga waa ji moo ko gàddu Mame Mbaye Niang. lenn de xamal naa la ko. waaw man Antoine Diome. waaw lenn de xamal naa la ko. su dee am naa loo xamante ne mën naa leen wax ngeen di ko dégg. mooy la vie privée des gens personne ne doit s'en mêler yoonu kenn nekkul ci dundu kenn doomi aadama. yaa ngi dégg charia xam nga lan la santaane sëy boo xamante ne yéen ñaan na ngeen bokk diine mi diine islam. yaa ngi dégg leneen li ci des yoonu kenn newu ci te képp koo xamante ne yaa ngi koy lijjanti yor nga say ayib yoo xamante ne buñ ko génne woon tey si kaw teg ko si kaw table bi lan mooy les principes du projet et c'est quoi le rapport vraiment nag bëgg ngeen débat nag franchement man moom je préfère ne pas en parler et je préfère ne pas m'en mêler et je pense que ni comme nu mu tudd la principale concernée n'est pas là on préfère aussi s'abstenir waaw ay débat inutile man daal débat inutile laa ko jàppee insensé. Merci beaucoup. Merci à vous. Yàlla nga am jëkkër. Amiin.